asalaamaaleykum wa rahmatulah asalaamaaleykum Fall 94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem kuy topp Fall 94 Walf Sénégal woy leen di ànd ak Fall 94 Walf Sénégal ci analyse chronique yi nga xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi jaajëfal bu baax a baax sunu mbokki sénégalais yi nekk ci diaspora bi partout dans le monde fépp fu sénégalais nekk jaajëfal nañ la siyaar nañ la xam naa ne nag gis ngeen programme bi nga xam dañ koy jàllale incha allah rabbi ci fan yi ñu ngi ci liggéey bu rëy waaw muy programme Fall 94 Walf Sénégal bi ci jiitu mooy analyse chronique yi ñuy def danañ ko def di ko wéyal incha allah rabbi beneen bi ci topp mooy chronique sport samedi lay am incha allah samedi dimanche bi question lay doon question waaw dimanche bi moom question lay doon waaw mu nekk loo xam ne daal incha allah programme la boo xam ne ni dinañ ko jàllale Ablaye Diakhoum ba nag daa xaw a soj moo tax waaw jàllale wul fan yii yëpp moo tax déggu leen ko waaw loolu xaw a soj ñu ngi leen di siyaar nag bu baax di jaajëfal nag bu baax a baax sunu partenaire ba la nekk ca Maroc di Assane Mbaye xam naa ne incha allah ñu ngi koy waajal ay publicité yoo xam ne incha allah dinañ ko jàllale ngir nit ñi mën koo xam bu baax xam ne jàmbaar la doomi sénégalais la nekk fële ca Maroc ci dëkk bu ñuy wax Rabat muy wéyal liggéeyam foofu noonu macha allah mu nekk koo xam ne jàmbaar la sénégalais yëpp war nañ ko bàyyi xel bu baax a baax waaw kon Assane Mbaye yàlla na sa jàmm yàgg xam naa ne kon dañuy dugg ci biir waxtaan bi nag li ko waral mooy rey gu bari gi nekk ci Sénégal xam naa ni wax nañ ci waxati ci waaye man daal gis naa ni ba léegi rek mbir mi dafa gën a takkarnaase daal waaw mbir mi moom dafa mel ni dafa gën a takkarnaase ci Sénégal waaw rey gi nag boo xoolee ay xale yu ndaw xam nga ñaar ñi bu ne ñaar ñi ñëpp daanaka sorentewut ci ay as ay 18 ans 17 ans wala 18 ans xam nga loolu da ngay jaaxle da ngay xam ne nag kon fi mu toll nii kuy tiit war ngaa tiit fi mu toll nii sa njaboot da nga yar da nga def lépp li war lépp waaye bu génne ci mbedd bi wala bu demee ci école bi wala fu mu mën a dem ba maanaam après lan la ciy jëlee ndax xam nga kii bu fekkee dafa tàggoo ni moom ngi dem ca école ba jëli ay kiyam ay kuuram yi nga caaju waaw voilà loolu dañ koy mën a bàyyi parce que tamit dañ ko dugal ci école pour mu jàng pour mu am avenir ëllëg bu ko defee xam mu mën a garder dignité am ak avenir am pour mën a xam parce que boo xoolee fi mu toll nii rey nañ koo xam ne nii mënoon naa doon lu ne fii ci Sénégal ci xale bu ndaw mënoon naa doon lu ne mënoon na koo doon ki ko rey tamit xale la mën naa doon lu ne waaye moom it mi ngi noonu gis nga ko tey jii xam nga léegi tey yàq nag dundam ndax xam nga rey nit beneen affaire la waaw beneen bi ci des tamit mooy crime yi lañ ko daan ci crime yi lañ ko daan gis maanaam crime yi nga xam ne crime yu mag yi nga xam ne leer ñii bu nee rey nañ nit sax da nga naan doo ne non lii moom bettu ma voilà mais am na ñoo xam ne bu ñu reyee nit da nga naan lii daf ma bett te li naan nag yuuxu dana jibe fu ñu ko foogee fi mu toll nii jamono boobu ci lañ toll xam nga daanaka daan naa wax naan leen suñu borom lépp bala yowmal xiyaam lu ci bare dafay feeñ fii mais nit ñi duñ ko xam ndax li ñuy dëgmal rek topp ko ba daanaka mën naa ne mbiram yi kawteef yi nga xam da koy feeñal balaa ëllëg di ñëw nit ñi dañ koy gis waaye duñ ci bàyyi xel waaye xam nga bu nee la yuuxu dina jib fu ñu ko foogee it nga xam ne kii doomu kilifa gi rey nit ni vraiment nekk na loo xam ne ni ku ko dégg da nga dar sa gémmañ fatt say nopp te loolu day doon loo xam ne yuuxu jib na fu ñu ko foogeewul waaw beneen bi ci des nag amaana nag moom xam nga Sénégal war nañu wax dëgg yàlla bu fekkee mën naa nekk ñu àtte rek parce que loolu tamit wax dëgg yàlla jàmm la dina tax tamit nit ñi mën a féex parce que fi mu toll nii waxoon nañ ko suñu vidéo dinañ ko waxaat xam nga fi mu toll yor sa alal sax mën na laa fekk ba sa biir kër parce que nit ñi fi mu toll nii comme jàpp nañ ne daal léegi ku rey nit daanaka mën naa dara du la ci fekk parce que kaso nga jëm bu la yóbbee kaso da ngay nekk foofu noonu di lekk di naan di def lépp mën naa ne sax am nga da ngay mën a gën a mën am jot bu fekkee bind kat nga da nga gën a mën a bind bu fekkee tey ji sportif nga woon da nga gën a mën a nekk ci biir kaso bi di sport maanaam nga xam ne dafay nekk loo xam ne maanaam dañ lay yafal foofu noonu boo génnaatee daanaka xam nga mën ngaa dem ba daanaka sax xam nga bu la yàlla dimbalu dëgg mën ngaa jël sax yoon woowu noonu kon yaakaar naa ne bu ñu defoon àtteeb rey yi day gën daal day gën waaw parce que tamit wax dëgg fa yàlla suñu borom moo ñu gën a xam suñu bopp waaw kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax benn moor daal war naa ñëwaat daal waaw mooy li gën daal parce que doomu aadama yi ñi leen di rey mu mel ni maanaam bu ñuy rey dafay mel ni ay weñ la ñuy rey wala ay xar wala ay pitax loolu nekk na loo xam ne ni lu doy waar la kan nañ ci bàyyi wat xel bu baax a baax waaw kon xam naa ne man xale yi nañ leen di bàyyi xel ndax xale yi ñooy doon lu nekk ëllëg dafa réew mi dafa soxla ay xale yu am xam-xam ndax fi àdduna bi jëm te fi mu toll nii dafa jot sëkk xale yi ñu nàmpatal leen ci xam-xam gën leen a yiir gën leen a xam nga toppatoo bu baax a baax
beneen bi ci des tamit mooy fi mu toll nii ku sa doom tàggu ne day dem fenn rek yow dalay leer ne yow boo tëddee dootoo nelaw ndax ba keroog muy dellu siwaat ci kër gi jàpp nga ne maanaam yaa ma gën a xam waaw comme fii jamono bi toll waaw kon yaakaar naa ni loolu waajur yi fi mu toll nii dañoo tiit ci seen njaboot parce que bu fekkee tey ji da nga am sa doom bàyyi ko mu dem xamoo ci lan la nekk mën nga jékki-jékki ñu woo la ni la rey nañ ko comme li xew léegi rek nga xam ne loolu vraiment dafay nekk loo xam kenn mënut a xam quoi da ngay dem ba dootoo ñimee bàyyi say doom sax ñuy dem maanaam fi mu toll nii kenn ñimewutu la sax bàyyi doomam mu génn torofatal añ voilà parce que li xew kenn xamul lan la bu ñu demee nag ba nga xam ne ay moyen de 18 ans dañuy am fu ñuy dajale kenn du leen yëg dañuy tàggoo ci am njàng bu ñu demee nekk ci leneen leen neex ba dara xew ci nag léegi nag ba daanaka mën naa ni ñu def la ñuy def ba loolu sa turotaal xëy na bu koy def sax du ko tey waaye dana ko def ba pare door a xalaat bu baax a baax li mu def ndax moyen de 18 ans bu nee moyen de 18 ans ñu moo rey moyen de 18 ans parce que ñoom ñaar ñëpp ay moroom lañ kon war nañu bàyyiwaat xel daal bu baax a baax yar gi nag moom nit ñaa ngi yar ñu ngi def lépp mais fi mu toll nii nit naan fi mu toll mbir mi dafa pëccoxoo waaw mbir mi dafa pëccoxoo ba nga xam ne ni li ko waral nag mooy nit ñi rayee dara du leen ci fekk loolooy problème bi ndax boo rayee nit dañ lay jàpp yóbbu la ci kaso ba boo demee kaso ba nag dañ lay gën a yefal di la jox ak lekk ngay lekk di naan yooyu yëpp ngay tëdd di nelaw di def yëpp après nag léegi su ko defee nag mën nga faa tollee nu la neex ndax ça dépend ci yow noo bëggee nekk waaye dafa am loo xam ne ni buñ ko indi woon mu leer na ne yow lii moom nekk na loo xam dañ ko appliqué muy loo xam ne peine de mort lay doon ku rey nit ñu rey la yaakaar naa ne bala ngay reyati nit ndax da lay leer yow kii boo ko reyee yow foofu lan lay fekk rey la yow da lay leer ne kan yow kan dootoo rey dootoo xalaat jël ab paaga wala ngànnaay naan da nga ciy rey la dootoo ko xalaat waaw ndax da lay leer ne boo ko reyee rek ñu rey la voilà kan li ngay njëkk a xalaat mooy man kii kat ma ko reyee voilà ayow léegi nag mu ngoog nañu gën a xoolaat bu baax xam ne daal maanaam mbir mi lii jot na beneen bi ci des nag li ma ciy dolli mooy dafa am lu may dégg loo xam ne wax dëgg fa yàlla man jaaxle naa daal waaw bu ñu demee ba ne ay israéliens ñoo jënd ay xar yu ko sédd la xam ay xam ngir néew ñu doole yeeg ci aju yooyu noonu ana jullit yi nga xam ne ñu ngi fii nga xam ne ñu ngi fii yor ay milliards ana ñooñu ana jullit yi xanaa fii doone man amul ay bonne volonté yu fi nekk yoo xam ne ñoo jënd ay xar comme ni ko israéliens yi defe bu ñu demee ba israéliens yi ñëw suñu dëkk bi di jënd ay xar di ko joxe te ku nekk gis na Israël li ñuy wan suñu mbokki jullit yële na la ci Palestine wala da ngeen ko fàtte Palestine guerre amul lu leen Israël du def fi mu toll nii ci rey yu métti yoo xam ne rey yu ñaaw ay jëflante yoo xam tey ji buñ mënee dem ba ñëw biir Sénégal gi ñu ne dañuy dimbali jullit yi loolu war nañ koo xalaataat bu baax a baax seetantaat ko barki démboo njaay rek lu leen Israël lu leen palestiniens yi dañ na ko te ñoom ñoo leen di sonal ñoo leen di torturer ñoo leen rey ñoo leen def lépp tey ñu mën a ñëw ba Sénégal gi ñoo xam ne Sénégal gi réewu jullit la événement jullit yi ñëw ñuy jënd seen i xar di ko jox jullit yi israéliens yi nga xam ne dañoo bon ba bokk bon beneen bi ci des tamit moo di nañu bàyyi xel bu baax a baax gis ngeen ñoom defuñu dara de jullit yi nekk fii nga xam ne yor nañ àdduna suñ borom teral na leen jox na leen lan moo tee ñu mën a jël ci seen alal jooju noonu tasaare ko ndax lu baax ku koy tasaare ñëpp dinañ ko wane réseaux sociaux yaa ngi fi internet bi site internet yi ku fi def lu baax dinañ ko wane ñu nekk ay jullit ñu téye seen alal ji lànk dimbaliwul kenn wala ay boo dee dimbali ñaari xar ngay jënd ñetti xar ñeenti xar pare nga ci ayo bañ dem ba Israël yi ñëw fii naan dañuy jënd ay xar di ko jox ay jullit ah man de lii da wax rek kum tiitalu man tiital na ma man xam ma lii kum tiitalu waaye man tiital na ma man adduna bii ñu nekk nii adduna ji jeex la waaw ndax xam naa ne vraiment loolu moom wax dëgg yàlla war nañ cee amaatum njàngat bu baax xalaataat ci bu baax settantalaat te bañ koo teg ci lenn lu dul xalaataat ci bu baax a baax ndax ñoo xam ne ñi ñoo doon sonal barki démboo njaay fii nii Palestine suñu mbokki jullit yi nekk foofu nga xam dañoo sonn ba bëgg a dee te ñoom israéliens yi ñoo leen teg leen coono boobu noonu tey waaw ndax ëpp leen doole ndax américains yi nekk seen ginnaaw li leen ruux ñu nekk foofu di nañ leen waaye bàyyiwaat xel bu baax xam ne adduna bi dañu fiy jóg de jullit yi nag ñi nga xam ne ay bonne volonté suñu borom jox leen lu ni gaañ ñu téye seen alal jooju bu yow man xiyaamee dana metti ci ñoom trop ndax lii kenn waru ci li woon ci woon ci jullit dañoo war di jàppalante ci lépp dañ bàyyi seen caaxaan ak seen naxante yi nii nañu maanaam lii di événement jullit yee ko moom da leen leer rek kenn ku ci nekk boo tëddee sa nga da nga xam li suñ borom cëral ci àdduna da nga xam li nga amul lu am da nga xam ñi nga mën a dimbali ñu mën a lan moo tee ngeen mën a dimbali mais ay ñetti xar ngeen di jënd ñeenti xar jox ko ay nit daal di jaaxaat jàpp di def ngeen bu baax da ngeen di def ba ñëpp xam ne def ngeen bu ko defee ñu wanal leen ni leen 5 parce que loolu yow man xëy am daf fa yam waaw ana julli yi naan dimbali jàmm dañ leen di wane deng sànq mais ku nekk fii ci àdduna jàpp ne yow
da ngaa war a jël sa alal rek jënd benn xar ñaari xar joxe après pare nga ci xam nañ ci bàyyi xel bu baax a baax xam ne daal adduna bi ñoo ko bokk wax dëgg fa yàlla man li tax ma indi ci analyse boobu mooy damaa xam ne barki démboo njaay lañ jàpp palestiniens yi di leen sonal di leen torturer lu ne ñu leen dem si seen xam nga du leen ray ak lu ne ñu leen tey ji ñu mën a jënd ay xar di ko indi fii ci Sénégal Israël yi nekk fii seen ambassadeur bi nekk fii di jënd ay